يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا غير ضيف أتى كل المحامد لمن يعصمنا مسليا على الذي يرمنا saa yoo namee dëgg cafka Café Touba لمن يعصمنا مسليا على الذي يرمنا له جميع الخلق والأمر بلا تنازع ولا خلاف مسجلا bismillah له السماوات والأرض وما dëgg amul morom سبحانه ما أعظم منه بجاه المصطفى المقرب أروم خير عمل Café Touba Bagdad café gu kenn raxul ñu tànn ko ba mu set saytu ko bu baax defar ko ci anam yu sell ci barab yu dëppoo ak jamono ngir bàyyi xel wér-gu-yaram askan wi ak alam bi Café Touba Bagdad fépp foo dem fekk ko fa ci biir réew mi ak bitim réew Café Touba Bagdad bii moo wér te wóor juróom ñaari fan lañ wooragun ànd koog dogu di ñaan yàlla yeggal koor gi comme niñ ko tàmbalee juróom ñaari fan lañ wooragun ànd koog dogu di ñaan yàlla yeggal koor gi comme niñ ko tàmbalee fajar cuuy ba jantuy suux borom nag nu sàmmalaat suñuy cër ci ay njuumte ki luy xel di yàqale yiwu xëdd bum nuy raw nakar mat di tegginu nga suturaal nu nuy wooree na yónneen bi jàngale nga miinal suñuy làmmañ saxoo jàng alquran di settantali maanaam ba peg nang ko toftale nga tàggat suñuy cër ndax mu miin yoonu jàkka yi lu fi farataak naafil la buñ xëy ba koy tale te caf kay xiyaamul layli yal nañ ko yàgga mus jotug def suñuy dog yépp nang nu ko xéewalee xasiiday sëriñ Tuuba yi doy wettal ak xarit saxoo koy durus yaa rabbi nang nu ci jéggalee nga nangul ñi wor nangul ñi wóorul te ngant la kazalika kuy jël ko mamuy yor di dimbalee nga nangul ña fi wër nit ñi wooroon joxe ndogu ña néew doole gis seen bopp fuñ man di séddalee ku yor soxna kër dépasse ba ñaan naa mu yomb la balaa kenn na laaj ngay joxe doo xaar ko fàttale kafe mburu ceeb diwlin bu lëf manqué ak ya des ku ñuy laaj la jik laa yor lu doy loo di dundalee la dikkul ci way wi lépp taa yéene koo dagaan defal ma ko buur tañ yeggalee nii ñu tàmbalee li dikkul ci way wi lépp taa yéene koo dagaan defal ma ko buur tañ yeggalee nii ñu tàmbalee